أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuuba mbokk yi ba tey ñu ngi àndaat ak yéen ci waxtaane Sëriñ Tuuba wala tombi Borom Tuuba ci xaajub ñaareel bi. am na koo xam ne da daan def bu toogee fi Sëriñ Tuuba xaadalahu Allah maxtaara lahu di bind fi suuf kun fayakun am bis sëriñ bi jàpp ci waggam maanaam ci mbaggam ni ko min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani daal di koy wax ni ko boo mënuta ñàkk bind del bind al kazibu xaraamun wal xiibatu xaraamun wan namimatu kazalika wér na. mu lay firil min xusni islaamin mar'i ab xadis la moo di bokk na ci liy rafetal lislaamuk nit ki bàyyi lépp lu ko amul njariñ. hadis bi bari na lu ko sëriñ bi daan wax ak hadis bi man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. nee na man seetlu naa ni ñaari hadis yi boole nañu daanaka lépp tasawuf. yal na nu am ak dégg ak topp. alkasibu xaraamun jooji mu la koy firi ni moo di fen xaraam na, jëw xaraam na, rambaaj naka noonu. wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na bi sunu borom waxee laa ilaha illa allahu ñëpp dañoo gëlëm ndax xamuñu nañuy jaamoo yàlla te xamuñu dëgg-dëggam. mu ne muhammadur rasulullah maanaam moo leen di wan yoon wi ngeen may jaamoo. daal di wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak yaa ayuha rasulu balligh. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka jottali na lu war ak lu ñu sib ak lu ñu sopp ak lu dagan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali na lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan te am njariñ. ñoo di yooni àjjana. yooyu ñooy yooni àjjana. daale wax ne loolu xaraam ak lu ñu sib ak lu dagan lu yàq ñoo di yooni sawara. teg ca wama aateekum rasulu faqusuuhu wama nahakum anhu fantahu. mbokk yi nettali bi wér na lool. am na ku ma sa wax sëriñ bi dama bëgg a doon boroomi may. sëriñ bi ni ko bindal mooy. mu bind ko. sëriñ bi ni ko tàllalal maska gi. mu tàllal ko muy may. sëriñ bi ni ko ku bàyyi lii ñëw te mooy ku bàyyi mooy may ñëw. xoolal bayit wi wasiyatun tukathirul ataaya di kulli man yajtanibul xataaya loolu de kon mooy li mu wax léegi rek firi na ko. sëriñ bi nee na boo xamee ni yàlla sunu boroom am na kàttan ba noppi digal la dig la tere la tëkku la te mu wóor la ni mën na lépp faw ngay jëf ay ndigalam di moytu ay tereem. boo xamee ni lu ko neex mu am doo jéema wuuteeg moom. kon boo xalaatee lu baax def ko boo xalaatee lu bon gaawal tukk. ndax yàlla xam na lépp te mi ngi ànd ak ñëpp. mi ngi doon dund ba kenn dundul ak bi ñuy dund ak bi ñëpp faatoo day dund te du faatu. mi ngi dégg mi ngi gis wér na lool. ci gàttal loo xam moo la ko xamal kon war nga xam ni xam na ko. kon war nga xam ni xam na ko loo gis noonu. wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo di kilifa ñi ragal yàlla ñëpp. moom yonent boobu am na ay dëkk ak réew ak jëf yu muy jëf bu nekkee ci biir réew yooyu ak dëkk yooyu ak la mu fay dunde aku njaboot. loolu yi la bëgg a leeral moo tax mu ne la réewam yooyu ñoo di al iman ak islaam ak ihsaan. ay jëfam ñoo di warteef yi ak yi ñu sopp.
ab dundam moo di yu dagan yu am njariñ yi ak njabootam ñoo di al muminuun al muslimuun al muxsinoon ak al muminaatu al muslimaatu al muxsinaat ñene ñooñi ñooy ay njabootam al muminuuna ak al muslimuuna ak al muxsinuuna ak al muminaatu ak al muslimaatu ak al muxsinaatu mu daal lay wax ne la seytaane moo di kilifa ñi texee di ñépp moom it noonu la ko amee ay réewam ñoo di weddeek caay-caay ak bokkaale yàlla taala ay jëfam ñoo di yu xaraam yi ak yu ñu sib ab dundam moo di lu dagan luy yàq ak njabootam ñoo di yéefar yu góor yi ak yu jigéen yi ak saay-saay yu góor yi ak yu jigéen yi nettali bi wér na lool Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na lii ca lawxul maxfuus la ko tuxale nee na itam xam-xam yu njëkk ya ak yu mujj yi te am njariñ yépp ñi ngi ci nettali bi wallahu alam ci Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nee na bu leen jox seeni yiw ñu baax ñi wala ngeen di yanu seeni ñaawteef wala ngeen di yanu ñaawteefi ñu bon ñi ndax ku ayibal waaju baax jël na aw yiwam jox ko ku tooñ ku bon yanu na aw ñaawteefam wér na lool sëriñ bi nee na mucc ak jàmmi àdduna ak alaxira ñi ngi juddoo ci yéene aw yiw mucc ak jàmmi àdduna ak alaxira sëriñ bi nee na ñi ngi juddoo ci yéene aw yiw ak wax ko ak def ko ak taqoo ko moo tax mu ne la yooyu laa boole ci woy wii loolu mu la wax moom la boole ci woy wii in wi wa qul wa faal wa laazim taslami mukarramar rumil ula bi kalimi fer na lool sëriñ bi nee na képp ko daw jëm ci aw yiw wépp yiw daw jëm ci moom képp ko daw jëm ci ludul aw yiw jépp lor daw jëm ci moom moo tax mu ne la fa firru ilallahi jamia wér na loolu ba tey moo di bayit wi mu wax raamal xuyuura zawul xayraati wa hiya jarat ila xiyaaril wara wal jaryu i'laanu Sëriñ Tuubaa nee na lu ngeen bëgg dee leen ko wute ci topp yàlla lu ngeen ragal dee leen ko moytoo ci moytu mooy yàlla nee na lu ngeen bëgg dee leen ko wute ci topp yàlla lu ngeen ragal dee leen ko moytoo ci moytoo mooy yàlla tabaraka wa taala nee na képp ku daw jëm ci lu neex boromam lépp lu ko neex daw jëm ci moom ku daw jëm ci lu neexul boromam lépp lu mu ragal daw jëm ci moom wér na lool kon sunu borom mooy atte te moo wax ni inal xukmu illa lillah sëriñ bi waxaat ko ci bayitam wii ni lahul baraya moom sunu borom lahul baraya lahu afaaluhum wa lahu jallal wujudu alladi xad zaanahu alqidamu sëriñ Tuubaa nee na boo dee gis yàlla ci lépp mu di la may aw yiw ci lépp di la fegal lor ci lépp ndax moo bind lépp loo gis mu def ko buntu bu lay yeggale ci moom nee na ndax moo bind lépp loo ko gis mu def ko buntu bu lay yeggale ci moom lépp loo gisul mu def ko kiiraay luy dox sa digg ak moom waliyaasu billah arama jaaraat ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na boo dee gis yàlla ci lépp mu di la may aw yiw ci lépp di la fegal lor ci lépp ndax moo bind nee na ndax moo bind lépp loo gis mu def ko buntu bu lay yeggale ci moom loo ko gisul mu def ko kiiraay luy dox sa digg ak moom waliyaasu billah wér na lool xoolal bayit wi fa kullu man ra'aahu fi kulli layaat jaadalahu minhu bi afdali ayaat mu ngoog huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi cheyin hada wa nawwala yaa man yuraqi al abda in ardaaka wallahu aalam sëriñ bi nee na xol ak làmmiñ ak mboolem ci yi ci des
ku ci nekk am na ab dal, am na lu muy dunde. dalub xol moo di wéetal yàlla tabaraka wa taala, ab dundam moo di yéene aw yiw ak di xalaat yu ñu gërëm. dalub làmmiñ moo di tudd yàlla tabaraka wa taala, ab dundam moo di wax lu yiw. cër yi ci des seenub dal moo di lu war ak lu ñu sopp, seenub dund moo di lu dagan lu ñu dimbandikoo ci lu war ak lu ñu sopp. wér na lool. lii dañuy firil li sunu boroom wax ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, binduma nit ak jinne lu tul ñu may jaamu rekk. melaw jaamu gi moo nekk nii mu la wax, wallahu alam. sëriñ bi nee na képp ko xam ni yàlla ngi ànd ak moom fépp fu mu nekk. sëriñ Tuubaa xaadalafu llaahu maxtaara lahu nee na képp ko xam ni yàlla ngi ànd ak moom fépp fu mu nekk di topp ndigalam yàlla di ko teral. nee na it képp ko xam ni yàlla ngi ànd ak moom fépp fu mu nekk di teet ay tereem yàlla itam di ko musal. sëriñ bi nee na yàlla ngi ànd ak yéen ci di leen digal ak a tere, kon dee leen ànd ak moom ci topp ay ndigalam ak moytu ay tereem. kuy ànd ak moom ci topp ay ndigalam muy ànd ak moom ci teral ko, kuy ànd ak moom ci moytu ay sereem muy ànd ak moom ci musal ko. sunu boroom wax na ci alxuraan ni wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun. dellu wax ni inna allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muxsinuun, sadaqa allahu alazim. mbokk yi nettali bi wér na lool. sëriñ bi nee na yàlla sunu boroom daa digle dige tere tëkkoo. nee na bokk na ci rafet njort di def li mu lay digal di yaakaar àjjana, di daw li mu lay tere di yaakaar mucc ci ab safaan. bokk na ci topp njortu bàyyee topp ay ndigalam di jëfe tereem ànd ak di yaakaar ak texe. nee na loolu yi bokk na ci topp njort. nettali bi wér na lool. xoolal aaya yi inna alladina amanu walladina haajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuuna rahmatallahi wallahu gafurun rahim, sadaqallahu alazim. sëriñ Tuubaa mas naa sëlmal takkusaan ni képp ku bëgg a tàbbi àjjana na jublu yàlla ci topp ay ndigalam, ku bëgg a mucc ci sawara na jublu yàlla ci moytu ay tereem. nettali bi wér na lool. sëriñ bi nee na lépp lu toq ci seenum xel wala mu yëngatu ci seeni làmmiñ wala seeni cër loole aw yoon la. daldi wax ni xool leen nag bu baax fan la leen jëmale. bu dee lu ñu digle àjjana la leen jëmale, bu dee lu ñu tere sawara la leen jëmale. bu dee lu ñu diglewul terewuñu ko, mu ne bu dee lu ñu diglewul terewuñu ko nag ca àll ba la jëm. bismillah yóbbu loo leen loolu. daldi wax ni yóbbu loo leen loolu. mbokk yi nettali bi wér na lool. sëriñ bi nee na yàlla miy boroom mbindeef yi digle na dige tere tëkkoo, tegtal leen li leen di yeggale àjjana ngir ngeen topp ko, tegtal leen li leen di yóbbu sawara ngir ngeen moytu ko. wér na lool. xoolal aaya yi walaqad wassalna lahumul qawla laallahum yatadakkaruun ma farratna fi lkitaabi min shay man ihtadee fa innama yahtadi li nafsih man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi xayri xisaab. sëriñ bi mas naa wax maam Cerno radiallahu taala anhu fere yi ñi ngi ci ndigal yi. mu ne ko waaw. sëriñ bi ni ko bu ñu ko bokkee yéwénal ma bokk faj seen aajo. bindal ñaari wama mu bind ko. sëriñ bi ni ko foofu
sëriñ bi ni ko bindal ñaari wama mu bind ko. sëriñ bi ni ko foofu ma leen naxe laa la bëgg a xamal. bi ma gisee wama min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha nga xam ni sunu boroom moo gàddu lépp, gis wama xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun nga xam ni gàddulu ko kenn, laa bàyyi li mu gàddu nekk ci lii mu gàdduwul. diir bu yàgg wecca lool ba mu mujj mu ne ma Ahmadu yaa ngi ci lima nee na ba mujj mu ne ma Ahmadu yaa ngi ci lima la gàll bàyyi lima la gàddul. ma ne ko waaw. mu ne xam nga lu ma lay fayee, may naa la ñépp. wér na. moo tax mu lay leeral ne la mel na ni coono yi ñuy am ci àdduna ak sàkk ko bu nu ko nangu woon a am ci jaamu gi dana nu am àdduna akuk jaamu. fa hal min muddakir wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu mas nay ñaanal sëriñ ma Banji Njaay radiallahu taala anhu ñaan gu yàgg ba mu tiflee ni ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa boroom, dégg nga lii ma la wax ñetti yoon da ko wax. mu ne ko incha allah daal di jug. sëriñ bi woowaat ko ñaanaat ñaan gu gudd tafli ni ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa boroom, dégg nga ko. daal koy waxaat dégg nga ko ñetti yoon. mu ne ko incha allah. sëriñ Tuuba ni ko mën ngaa dem nag. ba muy dem di wax ci am xelam lii day lëf la. sëriñ bi ni ko looloo tax ma bëgg laa yóbbulul yeggal suuf ci sëriñ Tuuba. sunu borom boobu ma lay wax saa soo nee ko ananga mu ne la maa ngi nii. mu ne ko sunu borom boobu ma lay wax saa soo nee ko ananga mu ne la maa ngi nii. mu ne ko luy ananga. sëriñ bi ni ko moo di sax ci la mu la digal ca la mu la digal. loolu nee na loolu mooy ananga. nee na mu ne ko luy ananga. sëriñ bi ne ko sax ci la mu la digal. mu ne ko luy maa ngi nii. sëriñ bi ne ko moo di loo bëgg mu di la ko defal. wér na. xoolal aaya yi wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. moo tax ma ne la ba tey lii sëriñ bi wax dañuy xamal ni ndigal yi ak tere yi la ñuy gis, waaye kiy digle ak a tere du ko ñuy gis fii fi àdduna. laa tudrikuhu l absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa a'lam. sëriñ bi nee na nuyoo ñeenti baat la. assalaamu aleykum wa aleykum salaam. mbaa jàmm ngaam jàmm rekk. assalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu yaa ngi koy laaj mbaa yaa ngi ci ndigal. wa aleykum salaam dani la waaw nga ni ko kon danga am jàmm. mbaa jàmm nga am jàmm rek danga ni ko mbaa laaloo lu ñuy tere mu ne waaw nga ni ko kon danga mucc. su ngeen joxantee loxo ba noppi ka gën a xam yàlla moroomam ma ca dal di nekk, te lu mu yàgg-yàgg bu leen fa wax lu ñuy tere. wér na. sëriñ bi nee na taalibe bu sax ci ndigal mi ngi mel ni gàtt bu ñu teg ci loxob sardi. mooy ab sàmmkat. nee na nag bu saxul ci ndigal mi ngi mel ni gàtt boo bu ñu teg ci loxob sardi mu ne ko fa yaax di seet fu gën a naat. nee na su ko defee mën na faa gis jur gu mel ni moom gu ñu sàmmut te ñu ëpp ko doole foofu. nee na te ñu ëpp ko doole foofa te du gis lu dox seen diggante. nee na sardi mooy ab sàmm. yaax moo di wàcc bu gaaw. sëriñ bi dana ko jëfandikoo lu bari baat boobu. sëriñ bi kon ndigal yi ak tere yi ñoo ko booleeg taalibe yi. bu leen di digal di leen tere wàcc na. bu ñuy topp tey moytu wàcc nañu. kenn ku nekk bu wàccee yoon wi réer. wallahu alam. sëriñ bi nee na ñaar ñoo gis kenn ka daa am lu mu bëgg di ko wut,
ka ca des am lu mu ragal di ko daw kookee am lu muy wut ne ko la ko gën a noppal moo di sax ci ndigal yi ndax ñoom it ñu ngay seet ku sax ci ñoom ba ñu defal ko la mu bëgg kookee di daw la mu ragal itam ne ko mu toog te bàyyi tere yi ndax mbooleem lu muy daw mi ngi seet kuy defi tere misaalam moo di kaso ba ñu koy tabax néewuñu ca néegu kenn kuy def tere rek ka ko tax a jug nettali bi war na lool asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu